waaw nga xam ne yaa ngi laaj kii naafila safaak witar wala naafila rek di tàmbulee bismillahi rahmaani rahim dafa am ku ne ko déedéet alhamdulilah dafa ci war a tàmbulee déedéet naafila moom mën ngaa tàmbulee sax ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bëri juboo la borom Ibnu Ashur wax naan wa karihu basmalata tahawuda fi fardi laa fi nafsi laa fi nafli fi fardi laa fi nafli sib nañ commencé fatiha ci bismillahi rahmaani rahim wala a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim ci julli farata waaye julli naa fi loolu sibuñ ko daggan na dara néew si wala julli farata it sib nañ ko ci mbësam Maalik waaye am na ci xawlu boo xam ne dafay def muraatul xilaaf boo juru xawlu imam Maasiri la moo juumut wax ne kii julli farata sax mën naa wax bismillah waaye daf koy wax ndànk bu kàbbaree balaa tàmbali jàng wax ko te du ko tax génn ci mbësam Maalik bi ñu nekk nii waaye bu dee julli naa fi moom amul ay kii moom mën naa wax bismillahi rahmaani rahim mën na ko ñàkk wax bu dee zaahiru mbësam Maalik nag ñoom julli farata duñ ci wax bismillahi rahmaani rahim waaye am na ci xawlu bu ci dëgër sax nag boo xam ne dafay def muraatul xilaaf nga xam ne da koy wax waaye doo ko wax ci kaw bu kàbbar am balaa tàmbali jàng faatiha moo bismillahi rahmaani rahim ndànk soog continuer jàng masalatun xilaafiyatun fil mazhab la masala boo am ak wuute wax bismillah ak doo ko wax ci mazhab bi waaye nag yëpp rek daggan na insha allahu taala bu ci waay jàpp rek baax na du yàq dara wala taala ahna bi sawaab dañuy mën mu gudd waaye am na ci ay détails yu foor yu jëm ci ni ko ci aqwaalu ulama yi ci wax bismillah julli farata ak xadis yi ci tege yi ci imam Shaafi génnoon ci ay araak yu mel noonu daal wala taala ahna bi sawaab